am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko me and you for life then xamal ni maa ngi ci sa wet buy tawala wi nay ma be xamal ni maa ngi ci sa wet nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa buy doole yaay sama àggal waaw. mais papi dama naa la fan yi man maa jafe mais yow ku jafe nga papi yow naqari ngaa jot de. Junior waxoon naa la que ni jàppal ne saa yu ma bàyyee dara rek damay def dara te place ba xam nga ni mu demee suñu atelier père bu toogee lu yàgg gis ñu mën a David rek après lu bari doo koy manqué parce que ñu dana bokk ci moom te liggéey bi li ci ëpp ñoo koy def. mais sax yow man lan laa la waxoon yow bi man bii jàll nee naa la place bi sa place la yow fii wuroo sax liggéey. non loolu du problème yow su ma leen sama rakk nga beneen chose bi ma gën a indi pour bëgg ñu waxtaan. li ma la doon wax ci xaalis bi li nga xamante ni moom lañ réservé woon. ok yee xaalis bi maa ngi bëggoon a sax woo pour sax ñu gën see teg mais papi doon naa la wax ni la déjà am na tamit ku may bëgganteel te kooku déjà instant yi nii dafa toll ci man fu sori foo xam ne instant yi nii parce que soxna rek man laa bëgg. te instant yi fi nekk nii góor ñi gaaw nañ gaaw goo xam ne tey jii boo teel te def tamit farata ñoom dañuy ñëw yàqal la ko te kooku dama koo bëgg tellement te bëgg naa tamit mu doon tamit sama yaay doom ñaareel bi am na benn jour ñu doon maag yow mooy bi ñu duggee ci oto blanc boobu ma duggoon. d'accord doon ko dawal mais oto boobu gars yi dafa ma touché booy oto boobu dama ko bëgg tellement te boobu tamit bëgg naa tamit jëndaale ko tamit ci xaalis bi ndax boo seetloo depuis loor boobu ba léegi nii maa ngi dox ak yooyu noonu te déjà ku am tamit place bu mel nii tamit macha allah tamit war nga am tamit benn waruwaay boo xam ni nit ñi dañuy xam tamit yaa ngi ci bonne santé. dëgg la n'est-ce pas loolu daal laa ni woon tamit faa mu wax lu ko pour ñu jéem a tamit trouver tamit solution. dégg naa la ci li nga wax ci sa ndaw si lay commencé su ma la déggee ci ni nga waxee mooy sa idée yëpp bañ femme bi rëcc la. d'accord c'est bien beau wax nga lu rafet ndax xale moom boo tollee ci fas soxna li la war rek mooy nga def ko mais pour man am na lu ko gën a nekk ay yitte mooy fii bi nga ko tijjee yàggul presque su ma nee ay mois wala benn un mois ci lay am tey ñu bëgg a xëy un bon jour gis la nga yor soxna Junior ndaw buy liggéey dafa war a moytu lu baree bari xale bi doon ko ni bëgg nga ko yéen a ngi bëgg a yàgg d'accord mais su ma doon yow nga patienté ba ci kanam ndax jabar du wees. waa jant man daa maa la dóor statut rek am sama benn xarit bu la gis rek nit ci yow toog dégg nga loolu barke yooyu ci yow kaa nga ñeme sama benn xarit moodu daal xale bi boo ko gisee cantan jànq yaa ngi may bëgg a réer de na laa réere dalaa gis statut rek sama xarit la ci kooku moom mënoo ku ma xam nga xam ko kooku xam nga yow de li ma tamit doon wax maa ngi koy bëgg a gëm te changement bu gaaw bii nga naan ma ay moodu xalaaji tegal ba ñooñu te nga wax ak man fii mënu maa bàyyi ak David yi mënu leen maa bàyyi ak déggu ma David ma fi indi leneen indiwu ma fi Basile pare yaa changement bi lu ko waral comme David tase nañ keroog
wax na ba ma yërëm ko ma yaakaar nday noppi nee na ma déggatu la téléphone gis la moom li maa leew ma ko sax te jànq yéen a ngi woon ci projet mariage samay waaj ma kontaan si waaye yow lu waral bii changement wala say mbokk dangaa wax ak ñoom jëm leen a convaincre ba sonn ñi bañ. discours yàgg na bëri na yéen lan moo xew ak David ku ne naa ma David aw ma droit génn nit bëggatuma ko ma bàyyi ko wala mu kii pisoon kat bi jant ñëpp xamee laa moom ku la seen ko bu demee ba gis changement jànq yoon la ñuy waxtaan te dama lay wax nag de sa gémmiñ xasana sa doomu ndey la koy wax dan maa xamee ak yow ñuy ànd guddi bëccëg ngoon lu yendu ci man fanaan si yow lu yendu ci yow fanaan si man jànq su ma gisee changement du ma xaar keneen di la ko wax pour ànd jaayante tàggoo jëwante boobu duñ ko dund ak yow kan moo may conseil xanaa man ñuy toog waaw da nga am conseil boo may jox bu baax yow mi waaw yow am nga conseil bu baax. beneen bi ci topp oto boobu li tax ma joxoon la ko bëgg lu la neex ak bañ sa benn morom yeb la oto boobu noonu ndeysaan benn kilifa gu mag moo ko moom baaba otoom man rek la ci wóolu su paanee amul keneen ku mu koy jox mu defal ko ko lu man te jour boobu noonu boo seetloo dafa nekkoon dimanche samedi bi la ko bàyyi ci man mu fanaan ma xëy suba jox la ko ndax lan xëy na peut-être am na loo xamante ne si bëgg nga ko te àggugoo foofu noonu mais jamono jii nii boo nekkee ndaw di liggéey lu bari da nga ko war a maytu surtout wanewu te junior yaa ngi tijji sa place yàggul dara ñu gis la quelque temps nga takk jabar ñu tegaat ci ay jours gis la nga yor oto bu bees am na loo xamante ne si nit sax su ko mënee bañ ko def cat dafa gaaw fi bari na fa ay jeunes yoo xamante ne si ñoom ñooy lor seen bopp ndax dañuy am benn affaire au lieu que ñu nëbb ko ba mu jot ñu génne ko duñ ko def dañuy bëgg a jékki-jékki rek génne loolu noonu gis nga jeune boo nekkee ci àdduna yaakaar sa àdduna yàlla da lay booleel li mu fi am def jox la ko de. ci lu dëgër la moom mën na ku baax ku ma yërëm di ma di ci xam ci lan laa ne jànq kañ ngeen di ma woo téléphone di ma bégal may kontaan di ma jox nag ñi doom lay dégg nga man la de pour man gaa bi muy wax dama yaakaaroon ni stress wala dara moo ko jàpp kon jànq dëgg la nii yow dangaa changé carrément nii yàlla ci bëgg cee màgg dee ci du mën a ne David nag mooy sonal rek déglu ma ñëw nag ay wecci dëgg la mënoon jox waaw man danga loolu may laa may xam nga wax day ànd ak tontu danga may jox nopp waaye ma développé xam nga nag yow du mu seq discours bu gudd ndax démb tax te ñii dañoo bëggoon ñii bañ kon jox ma nopp ma wax la damaa yaakaar ni nag loo xaarul doo ko fekk man moom pour man réeruma la nag te réer naa la xëy na sama kaa nga fàtte waaye jànq pour néegu say sama jëkkër dama faa xaar dem xaar fa suukar xaar fa lem muñ fa danga may bàyyi ma ñëw jànq ba ma développé dama faa muñ lu metti muñ fa lu neex xam nga fa mujj dama koo sëyee ba mu jiitu ma waaw ma muur ko muur gu rafet xam naa loolu danga koo fàtte divorce ma de dama koo sëyal waaw ba suñu borom jël ko mu dem ne faat sayal laaw ma muural ko dellu suñu kër la sama kër ndey sama kër baayam toog di xaar ndax lu jot yomb sa xel man nag dikkuma fi woon pour mën a yow ñuy kii ay dialogue loolu duñ ko dund mën a yow ndax démb lan dama laa bëgg xamal ni képp ku la jaral nga wor tey parce que say nitu démb tôt ou tard da nga koy regretter da nga koy rëccu te loolu nag ñaan lu ma la ko yàlla xale bu ndaw nga daga toog ci liggéey su ma doon yow nag nga xoolaat bu baax li nga xamante ni si moom nga wax def ci sa alal gën a renforcer sa place wala nga jéem a tijjiwaat beneen moo gën ay affaire de jabar wala ngay jënd ay auto affaire yooyu nit ñi di la xamal te xale nga loolu nag laa lay xawma yow loo ci xalaat. Papi dégg naa sa kàddu li nga wax lépp tamit dégg naa ko bu baax mais dafa fekk ni tey jii boo gisee la moo tax man ma waxal tamit loolu lépp tey jii man jeune laa tamit xale laa te boo seetloo jot naa la wax tamit man samay quelques problèmes mais bañ a fo bañ a nit tamit di ma gis fenn di ma yab wala mu gis ma loo xam tey jii ci lu ñàkk fayda la moo taxoon may naa jéem a def lu tout ba fas soxna jéem a def loo xam tey jii tamit nit képp ku ma gis dafa may respecté ñaareel bi déjà ki ma la waxoon ni la dama koy takk ak yooyu noonu kooku noonu du c'est la première fois kooku noonu avant may am lii nii place bi fekk na maa ngi moom ñuy live maa ngi jéggalu sax ci li ma la ko présenté wul boobu ba léegi nii mais tamit loolu noonu mais bañ rek mu rëcc ma samay loxo ndax góor ñi moom danoo gaaw. lii nii nga def nag bett na ma ndax loolu bett mën la parce que xaaruma ko ci yow. waaw mais ñi lay conseillé nekk sa nopp bii jàpp ne buñ say nit bëgguñu la te yéenewuñ la jàmm ndax alalu àdduna
lu mu la may tey bu ëllëgee dana la ko xañ gis nga appel vidéo yi sinab yi bu taxee ngay tëbaka dal fàtte ñëpp dama koy nangu de ndax loo ngoon yi waaye koo bàyyi mu ànd ci mbantam di wëy doxal ak say mbagg. day dem dama lay xamal aussi ni David ci pauvreté am googu ci nga ko gisoon bëgg ko ci nopp ko ci xaar ko ci di ànd ak moom muy am di la jox ngeen di bokk kon tey boo dikkee ba tey nga bëgg koo xas indi ko démbam pauvreté bett na ma trop nag te jànq même yow bett nga ma te xam naa ni tôt ou tard di nga sos sa daal bi ñëw ba ci man di ma ko laajaat ndax du ma la dugal fa bon su ma la faa dugal waaye su boobaa dinaa la fàttali sa waxi tey jii xam naa ne sa doo fàtte nga dugg sa bopp bi la ci dugg bu baax jànq est-ce que yow réenuñu la wala ñu sumbutu wala ñu def la ci taatu ndaa ngay sedd nànk-nànk man nag lépp lu ñu wax ci jigéen ma weddi ko naka te am na jigéen ñi non jigéen ñi danoo yemul yemuñu de jànq puruf nga de doo gërëm ñamu daaw kon yow fàtte nga fi David nii sa wax ci problème ci li may wax dara intéressé wu ma ci parce que ay waxu David nga may wax te David dama koo dépassé fi mu toll nii nekkatul maa ngi moom maa ko bëggoon bëggatuma li nga may wax daf may dérange damaa bëgg nga jóg génn ci biir noppi nga yow man ngay dàq bu baax xool ma wax la ñaari kàddu jóg abal la tey nga ma fi mujjee gis nag ci kër laa génnee te fa laa jëm waaye dinaa la xamal ni loo def daaw ba ren ba déwén mu jig la jàppale du yow dañ la koo jiin jànq changé nga xaaral ma xajal la David man ne ku jóge foofu ñu soof nañ ma ak David te boo seetloo depuis loolu boobu ba léegi nii moom xool li ma am ak li ma yor ak li ma yorul boobu ba léegi tey ñu ngi dund bu neex boo xam tey jii tamit man maa ngi koy sentir tamit ñaareel bi moom dafa maa gëmloo ni moom carrément déjà moom dafa maa bëgg te ñaareel bi te moom instant fi nekk nii amul néegul maam loo xam ne tey jii bokk na ak yeneen jigéen ñi nekk fii di fooy boo yooyu noonu te dafa vierge bokk ci li ma wax mais tamit loolu noonu yow nit bu la ko waxee yow ndax jigéen loolu la ñuy wóor tamit ci jigéen boo gisee tamit tax ma waxal tamit ci oto bi dafa fekkee tamit sutura dafa baax tamit ci doomu aadama ndax alal tamit dañ ci suturlu tamit di ci sagu ndax alal du jariñ tamit lu dul gàcce lay faj tamit mais tey jii nga am tamit loo xam ni waruwaay la nga di ko dawal ak yooyu noonu da ngay jéem a aar sa bopp tamit xam ne tamit yow même bu dul dara yàlla tamit may na la loolu doo nga taxoon man ma wax la ko mais tamit jublu ma si tamit ngir nekk fii nekk xale yi comme ñi ñuy def ak affaire yi ndax même bu dul dara sax yow man xam nga ma ci ñàkk fayda man loolu léegi man dépassé naa ko. Junior jigéen dafa lëndëm jigéen xam nga kan la xam kim nekkal te kim nekkal su moytuwul dëgg li mu koy wax dëgg ci mooy moment bi nekk mën naa xëy un bon jour mel ni du woon moom xam nga man pour man lan nga waroon a rêvé bul fàtte ni place bi nga koy tëjee da ngaa jaay sa kayitu kër pour moom mottali li nga am ñu def ko su ma doon yow benn affaire mooy njëkk a nekk sa bopp nga jéem a lijjanti kër numéro 1 léegi tey boo takkoon jabar ci moment bii nii jënd oto am sa soxna fan nga koy dugal da ngay wër di louer wala nit ñi di la xamal du sag xam nga pour man sagu doomu aadama mooy lan boo takkee jabar nga am foo ko dugal boo amee sa oto nga am sa garage boo ko dugal mais pas ngay jël oto di ko gaar ci ay mbedd wala nga takk jabar di ko louer loolu man yow sama frère nga te bëgguma yenn détails yi ñu di ci xuus wala ñu di ci wax bu yàggee mën naa indi polémique sama diggante ak yow mais su ma doon yow xale bu ndaw nga di nga jëlaat sa temps liggéey ba ñu mën nga takk jabar mais instant bi du moment bii nii patientel tuuti nga jël sa temps bu fekkee ne xale bi moo lay sonal ci wàllum ay dama war lii dama war laa ndax peut-être xëy na gis na ni affaire yi mi ngi commencé avancer ku nekk bi ci gis boppam jëlal sa temps xale nga bëgguma ñuy détaillé ci détails yu mel nii ku ci nekk di yóbbu suñuy wax heureusement bi ñu ñëw ba fi ñu toog ci wax mais su ma doon yow daal di nga amaat beneen idée bu dul ay takk jabar ay jënd oto yooyu noonu nga amaat beneen idée pour man loolu laa xalaat. ok foo man ak yow. t'inquiète pas ci côté boobu mais daal l'essentiel. bëgg naa tamit nga bàyyi ma xel tamit ci li ma lay wax. non amul problème déjà instant fi mu nekk nii. jeune la ndax am na tamit lu bari tamit man moom li ma war. mais takk soxna moom. weesu na weesuwul. tamit wàllum tamit ci li nga wax moom garaawul mais l'essentiel moom à chaque fois tamit ndax alal moom tamit pour lan la pour sagu tamit. waaw kon baax na léegi yow de toute façon mooy man après loolu naa ci xalaat lu ma ci mënta am dinaa la woo nga ñëw kër gi ñu waxtaan incha allah parce que kii naa yi sax ba léegi ñi ngi ñëw te bëgguma di leen empêcher ñu dugg ci. non t'inquiète pas yow déjà yow boo dikkee ay clients ak yooyu yëpp man yaa ma gënal ñooñu man nee naa la à chaque fois yow bu man su ma la gisee rek yéen yëpp du cas. waaw baax na am problème léegi après ko noonu déggoo incha allah. ok.
jëlee booy. naka booy yaa mën bàyyi ni booy. ba àdduna du nii. booy temps liggéey bi la booy fay temps ma sonn booy man sonn. wallaay su ma wàccee ni doo am temps sa boobu dox booy ah bon bi la. man boon booy doon changé yow. booy dama may bonal booy bàyyi jaay yooyu booy ah. wala dama mës a gis ma téye boon ah dama mës a gis ma téye boon non du loolu. mais waaye yàq daal waaye dama laa xam rek booy su ko nee de mais waxuma loolu. waaw booy temps yi ma laa soxla. yow da nga daan ñëw gaal di ma jox si gamb yi firi rek bàcc nga bàyyi yooyu bàyyi. ban gamb démb si jox bàyyi. booy bàyyi naa ko kër gis naa la bàyyi. je te le jure bàyyi sa mbóog yi ngay foo mbóog gis naa la. fan fu ma la gis. fan kër gisuma la si taati miir nga ànd ak benn gel ko solu gàtt gis naa la booy ma la bàyyi si biir de. boobu maa ngi yor xoolal toog bu nice yëpp ay gel yu mool mais da nga ma rusuloo sax booy ma teg la xoolal ma teg la faar oto bi waaye ngeen laqatu bi doo bàyyi yooyu booy doo nekk mag. booy da ngaa juum man na laa juumee. je te le jure da ngaa juum booy nekkal mag ñëwal APB ma àll sàmm bu mool. waaw t'inquiète dimanche dégg nga loolu bàyyi loolu nga war a njëkkee. bàyyi dimanche booy mooy loolu mooloo quoi. bàyyi yu nag dépasse nañu dimanche genre yooyu channel bi level deuxième lekk naan ko mu dem doo ragal avec ne aleykum salaam. gars yi naa ko namoon naa leen. kooku Ema la. keneen ni sama kaas baa ma toj kaas. non yow xoolal da ngay naan namoon naa leen. naan lu bëri. nu ngeen dundee tàngoor bi. tànk rek. tàng na détail yi. mais waxuma loolu booy temps noo bellee nii. cette fois ci moom xam naa ne bu ñu dajawaatee ci championnat yi di nga xam ne lépp dëgg la. da ngeen yéen di jël jàpp kase ngeen ne Paris moom man ñëpp quoi. expliqué pare fi nekk. parce que seen attaque baax na rek. waaw. ah waaw baax na mais baax na mais fi mu doon nag xam nga ne dëkk équipe bu mag bi nag mooy Real de. non ah déedéet. non man Barça la Papito mais équipe bu mag bi sax mooy Real nag nañ nangu ñun ñëpp. pare na. man moom farlu ma ko man sax jàll na moom dem si jënd maa Liverpool soo ko. waaw man maa ngi Liverpool ak 98%. est moom pare ko yow. ah pare ko yow. yéen ay maillot rek ngeen rafetle. ak ay joueurs star. joueurs stade yooyu nag ñoo fi nekk. waaw loolu de problème fa la nekk nag. da ngeen di bëgg a dugaat si bii bi de. waaw. ah. waaw. déwén nga yaakaar di ngeen mën a avancer. ñi koy jël nga naan avancé. ah da ngeen di laaj rek mais jël ko du yomb de. waaw xaar rek. ah. waaw. waaw baax na waaw baax na. cette fois ci moom dañuy pareewaat. ah. xam nga bee passé yaa ma gañe woon. mais cette fois ci moom dañuy salaam pareewaat ak promesse bu doy waar. waaw baax na waaw. c'est bon. waaw. ci loo nekk. ça va bien. waa gis nga temps yi dama leer. Naw ma ma. tàkk ba yaaw. non loolu daa moole sax. moole ay mënoo ko koy jéem boo ko tawee damaa mën maa ngi. yaa ngi mel ne tàngal bilaay. kaay ma ci. yooyu kii màcc. mooy tàngul jàmm yi nga tudd. waa xarit en parlant. yow waxuma loolu démb heure bi nga ma woo gis nga ko. lu xew mbaa jàmm. démb. waaw 3 heures du matin. booy dama lii dama joomi booy fii si war na yàlla. joomi kon di nga joomi. lu la joomal. xanaa du nga nit. ah danga dul gaaw a joomi kat di. kat gaynde nga. waaw yow gaynde tamit day gaynde yenn saa yi day tiit de dama ni. nii kon tey tiit nga. bii ma xanaa amoon tailleur bu mën a ñaw. tailleur. ku mën dagg. ki ma xam de moom mooy ciseau d'or. mën na dagg mën na ñaw. bari ngay teg. hii da ngay jubal tàllal ba caaka njaay. moom rek laay wër booy fii. bilaay walaay. tailleur rek laay wër. tailleur rek booy boole fii. yow heure boo mais paree waxuma loolu. rek capp ma. Ema mbaa sa tailleur ni muy fayee ko bëriwul rek. laay laa déggoom gis nga ku mën moom. lu mu la wax rek na la ko jaral. ku mën laa la wax de. surtout nag tailleur bu mën a ñaw. yii kee dafa mën a dagg. waxuma la ñaw de mais dafa mën a dagg. coupe rek lay def ak noppam. foo ne. as ko yow dafay téer ngay door ay ema yow su ma xoon ema ngay door ay téer je te le jure xoolal am naa booy boo xam ne nii da lay dagal xoolal ñaw bu rafet la lay ñawal aywa xam nga yow. ba pare xoolal prix bi dafa yomb ko yow ema ngay door ay téer ni te ma nekk fi ba defee yaa nga booy ba mu yoree prix bu baax bu yomb boobu la baaxulee waxal ak man ngay waxal baal kii. bàyyi tontu ko pare. yow benn jamono ji dale fee bàyyi. man waxuma ak yow man Ema laay waxal te yow David xanaa mënoo ma bàyyi yow lan la. man dama am sama téer bu baax booy man soxla ma sa tailleur en fait bëgguma sa tailleur. bu yomb waaye xoolal nañ ñaw la fëgg dërëm bëgguma. eh wi ma très bien sa tailleur laa wax. waaw déggoo ma heure boo paree. woo ma ñu dem. sa tailleur fu mu féete nii fu mu féete jamono ji. waaw nekkul fukki bii nag de. dëkkul fu nit ñi dëkk. est-ce que sa tailleur mën na dagg. déggoo ma yow bàyyi ba ñu yegg. mais sama cas daa critique bi booy man foog ma am tailleur bu mën a ñaw. du wóolu nga ma. wallaahi moo tax ma woo woo ma. moo tax ma woo la. sa cas dama koy traité. bii du cas communautaire yow. gëm naa la. moom quoi Papito
tout à l'heure bala bëgg ci xol bi. yee te moom chaque jour mu ngi ci sport quoi. yii rek. man dama koy fàtte sax moom moo koy fàttali. te faara mu naan ko bàyyi lii te nga jublu sa leçon yi nga jàng. non moom mi ngi jàng. je suis bien sa leçon quoi vraiment. lu bees naka dimanche ça va ñu ngi nii relax rek. yaa ngi noppali ko. nekk ci waaw ñu ngi ci. alhamdulilah ñu ngi taqale affaire noonu xam nga. waaw noonu la yow de dimanche rek nga am. dimanche moom des fois ci laay mën a récupérer. pour préparation lundi quoi. waaw gis nga loolu laay def man. voilà quoi les dimanche ça va naka journée ça va cool ni. ba yaa ngi ci jàmm ba. waaw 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 ça va naka affaire yi mbaa mi ngi yëngu rek. waa ñu ngi si kaw ñu ngi si kaw. di ko yàlla baax na. naka commerce beeg yooyu. yaa ngi waaw mi ngi dox nànk-nànk. ça va yàlla baax na yaa ngi góorgóorlu rek. waaw maa ngi góorgóorlu bu baax. yàlla bay na sutura. tey de dama bëggoon ñu waxtaan. pour këyitu kër gi. këyitu kër gi. waaw. waaw moom laa doon laaj. këyitu kër gi bon de toute façon loolu aussi ci la bokk mais tamit dama seetlu benn affaire que ne toujours da ngay focus di laaj këyitu kër gi mel na yow héritage bi daal dafa mel ni da laa dese këyitu kër gi rek nga ci gën a soxla parce que fi mu toll nii jàpp naa ne miraas moo xamante ne bii ne mu jaar yoon la mu diine santaane sunna nangu ko charia aussi digal ñu ko. yow de xam naa sa ñëw war naa rëy de. waaw Dave tamit kañ ngay noppi may. Dave man Dave foog mu defaat casting yaa ngi dégg. kii day yàq jotaay. non dafa nànk bàyyi muyu ko foog mu defaat casting mu di yeneen xarit ndax yow moom sa bos mi ngi bëgg a jaaxal booy. kii xanaa dañ la koo ba mu xool. dafa war a nokk noppi mu wax ak moom men calm down boy fils. moom comme ku bokk korom ak fay ndeysaan. kenn xamul nit la wala soxla yoo sa tëyër ah ma énervé loo booy wi ma léegi wi ma kañ lañu fay dugg te sa tëyër déggoo ma heure boo paree te wóolu sa poos rek nga ñëw ñu dem. léegi tum am na yow mën ko rek. suba ñu dem jeex na tàkk. soo bële ngay disponible bu ñu dem. heure boo ma disponible nee naa la yow sa problème mooy sama problème. cëm ci wàllu sama doomu day nga nag boo ñu àndaale bàyyi. sama gaañ nga bàyyi wala boog. waaye yow yaa bëgg a ñëw lu wala moom moo bëgg a ñëw lu xam doo toog nag. sama gaañ la. xam nga kii day wër di fen moo tax mun ma ànd ak moom. mbaa du douleur la ko. douleur la garaawul wi ma suba ñu dem mën naa la waa bare. jeex na tàkk. bàyyi kii bi daal après loo may ceebal nag. lu saf. lu neex. waaw kon baax na kii ma lewel bi bokk moo man waalo laat mu bëgg ataaya. xaabu suukar ko. jeex na tàkk. booy demoo. yéen xanaa waxu la ay téer doomu. lu neex. dina lu ëmb xam nga yaa gis nga li muy waxatee ngeen nii. li neex mu war naa neex moom. yooyu kumba moo lay rey bu soobee yàlla téeroo doo fa dem yow toogal moo woo la ñu dem waaw ñu def lu saf. lu neex yow lu neex. non bu ñàkk nga jom. jotul si damay demaale. ma dangaa dégg lu neex ba du ma dem. lu neex. da nga dof booy xanaa booy. teebar nga waaw booy man du ma ngaaxa man yow yaa ngi nañoo ànd. kii mooy ñàkk a tàng de soos bu ñëw mu ànd ak moom. moom lu mu si soos damay soos lan la. jàpp naa ne loolu ci lañ war a gën a mën a taxaw. mais bala ngaa wax miraas dangay wax kayitu kër ba pare ndax ko amul kayitu kër du taxaw. loolu dëgg la waaye nag miraas dafa am loo xamante ne bii nag moo ci jiitu miraas jabar tax koo jóg jiituwu ci la bokk yaay taxu koo jóg jiituwutu waaye ci la bokk di jiitu ci miraas mooy doom d'abord loolu la sharia wax bu ñuy wax doom nag doom moo tax may wax doom jooju nag moo tax ma lay laaj kër ndax umpale woon ni papito mii mooy góor Nafi mooy magam naam ne jigéen la tey papito da koy teggi werentewu ma loolu ndax ñoom ñëpp sama kanam lañ juddoo mais nag damaa nekk ci yoon mais semaine prochaine su ma ñibbisee dinañ ci waxtaan ñu tënk une bonne fois pour tous. amul benn problème. bul fàtte li ma la wax nag. maa ngi ciy bàyyi xel bu baax. miraas moom mais kayitu kër gi moom. doom moo ci jiitu. soxla naa ko lool sax. amul benn problème incha allah d'accord. waa lii mës ngeen koo gis yor sama kayitu doom ji lànk ni duma ko jox da nga doon làmb waaye yaa ngi soog a daj nag
jeex nga ba for nombre boo xamante ni si ñeent fukk ak juróom-ñaar doo xam foo koy wàññee soo bëggee kayitu kër da ngay dem sa kër baay ñu jox la kayitu kër ga waaye bii baay papee ko moom. waay yow. waaye yow léegi damay wax yow. yow xanaa ne yow bàyyi nga. damay soos. waay yow waay yow waay yow waay yow. kii damaa yaakaar daa jëlee zone yi ba jaaxal kii. lu neex laa dégg de lu neex. neex la moo neex foofu xanaa waxuma ñaw kat bi moo neex ah. mi ngi may dépassé de. lu neex. yaa ngi may dépassé nag. neexaay booy bi nga tudd yow. mais neexaay booy bi dina loolu. yow yëma si taati miir booy noppi xool booy bul waxaat. booy boo. xaaral ma dugg soos moom danaa soos yow xaaral ma war nga changé du ko de. neex laa dégg na neex. waa lu neex rek yow da mais moom ay gaañ lañu. man sama may jàpp moom damay mos sama mosee moom mais day yow mos. da ngaa xam moom lan lay mos. neex laa dégg neex. boo déggee neex da nga war a teey nag. man a aas ay gaañ lañu. waaye yow dem nit nga wala yow. man su ma may gàtt su ma soosee moom day soos. booy yow fi nga bëgg a wuyu bu wax ji garaaw na de ñu xew ma foofu man xamul xel la ataaya nga dem sa yoon booy nga bëri wax nga ay soos. wuyu ma man naanu ma taay de. yow naan kii dina mel. waaw soos moom danaa soos moom xam nga jëm ma xam nga téer xam naa téer ba war naa neex de. téer ba xanaa ko téer bi xam na xanaa avant ngay ñëw moom. boo soosee de soos lu neex. di nga booy soos loo xam booy ne di nga ci bëgg a génn mu booy la. dama ñibbi léegi. léegi sax ñaan yàlla soos defal naa li may laaj. dama ñibbi damay laaj li xanaa téer soo duggee léegi xanaa dafa am ay jigéen ñu xam ne. yow dina bëgg a soos rek. waaw yore nga sama numéro. woo ma. ay xanaa léegi sa xol seet. di nga soos lu neex te yàgg. waaye gaw ma booy génn di nga dox de. lu leer laa lay tegal du da nga mën rek. ñu teg ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma